L'Observateur ak la xew Malika. mooy lu yéeme xale bu jigéen bu ñu naan Diary Sow fukki at ak ñaar la am faatu ci anam wu doy waar ca Malika la xewe. L'Observateur ne ñu guddik 31 ca la xew. lu aju ci waa ji ñu njoxtu ne moo ko faat nee nañu benn immigré la boo xam ne Europe la ñu ko dàqe maanaam dañ ko expulsé foofa. ana nan la yëf yi demee ak liñ ci xamagum. L'Observateur mi ngi ñu koy baaxee nañu it message à la nation bi président de la République Diomaye Faye doon def keroog lu aju ci juróom-ñeenti ponk yi mu sukkandiku. L'Observateur tuddee ko Diomaye et les 9 majeurs. mi ngi ñu wax it moom L'Observateur douane Sénégal bopp liquidation douane bu mu def nee na lu aju ci 212 milliards yu ñu sisir ci ay cocaïne. 11 milliards ci wàllu faux billets 67 milliards ci mbiri contentieux yii la L'Observateur xëye. laas ñëw ak ñun ci production pétrole ak gaz nee na Sénégal dugg na ci bu baax. Soleil national la ñu jàmmi Casamance yorin wu tege ci yoon muy yorin wu sell muy bonne gouvernance wàllu karange ay jooyan di jëm ci institution réew mi Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye engagé wu na. Tribune nañu li mu wax mu di lu aju ci déclaration patrimoine nee na fonctionnaire yi nga xam ne milliardaire la ñu ci réew mi jamono ji daanaka seen àdduna tukki na. L'Info ñëw ak ñun ci li mu tuddee cadeau d'engagement bu Bassirou Diomaye Faye. Dakar Times Sénégal ak ku jëkk politique gi opposition bu yees bi la xëy dañu xamale ak ñoom ñi mu jàpp nañuy opposition bu yees bi seeni nataal ñu ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Libération ñëw ak ñun ci la xew ca Malika di xale fukki at ak ñaar bu ñu fekk mu faatu ci benn salle de bain. Enquête bak la mu feeñalagum Libération mi ngi ñu koy wax. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci déclaration patrimoine yi président wax ne des na ko gën a yaatal ñi nga xam ne fonctionnaire lañu ba noppi toog ci milliards la ñu bëgg a xam ñu leeral kon fan dañu ko jëlee. Public Quotidien bind ne Karim Wade mi ngi daas ay ngànnaayam di dajale ay militangam. PDS la ñu bëgg kon taxawalaat dooleelaat ko joxaat ko doole jeneen. Les Échos nee nañu am na benn xale bu jigéen bu am fukki at ak ñaar bopp dañoo yegg ci kaw ba noppi faat ko abandonné ko ci benn salle de bain ca Malika fa la xewe. Quotidien ñëw ak ñun ci message à la nation bi président Diomaye yëkkati keroog ay ñaan yu mu def. Sud du Quotidien dikk ak ñun ci président Diomaye Faye bi mu ne ba muy wax daanaka ponk yëpp laal na ko fu nekkoon moo am lu mu ca wax. wàllu défense ak sécurité lu aju ci parti politique yeeg du ñu bare ak nañ ca war a sellal. ouverture COS-Petrogaz lu aju ci victime bi fi woon diggante mars ak 2021 février 2024 fépp président de la république àdduna jëme fa. point actu nañu waaye nag li ñu seetlu mooy gulet ca waxi kerogam jëm mu wax ba wax jàmmi Casamance. yéenekaay bi di Rewmi Quotidien dikk ak ñun ci Diomaye Faye mi mu ne dafa gën a yaatal kon discours am fu ne daal laal na fa moom président de la république. journal bii di Source A ne ñu jubal jubbanti fépp lañ ko fas yéenee def bu ñu sukkandikoo ci kaddu yi président de la république ci message à la nation bi. yéenekaay bii di Vox Populi ñëw ak ñun ci la xew ca Malika di xale bu jigéen ba mu fukki at ak ñaar bu ñu fekk mu faatu ci anam bu doy waar. ñu jeexaleeg tàggat yaram bi xëy ak ñun ci ñetti footballkatu Sénégal yu football ca bitim réew. Record moo leen xëyee moom Record mu di Chérif Ndiaye Nicolas Jackson ak Ismaïla Sarr nee na ni nga xam ne noonee la ñu mel ci njeextal 2024 gi nañu góorgóorlu ba téye ko foofu rek ci 2025 gi xam naa xelam a nga ci Coupe d'Afrique ba ñuy séntu ca Maroc.